asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada ñu leen di ziar bu baax tey ñu ñëw doon def benn vidéo rek boo xam ni dañ ci répondre ay demande ay quiz waaw ñu war a commencer ci bii bismillah. Demande bu njëkk bi dafa wax ni il segnale raffigurato signal bi ngay gis ni obbliga ad arrestarsi se le luci rosse poste in prossimità delle barriere o delle semibarriere sono spente. mu ne signal bi boo ko gisee daf lay obligé nga taxaw boo ñëwee ba tolloog semi barrière wala barrière fekk lampe rouge yu fay spente maanaam lampe rouge yi nga xam ne ñooy signalé bu fayee mu ne da nga war a taxaw. et falso bu fekkee tàkkut lampe yi tàkkut barrière yi wàccut jarul taxaw mën ngaa dem kon falso la. beneen bi ci topp toujours yi nga xam ne ñoo am barre bu rouge bi lay tontu la. beneen bi ci topp falso la encore dafa wax ni signalé A fii ñaari signal ñoo fi nekk signal A ak signal B. signalé A integrato con il pannello B bu fekkee dañ ko booleeg pannello bi ci suuf pannello B preannuncia un passaggio a livello senza barriere mu ne daf lay wax ci kanam am na fa passaggio a livello boo xam ni senza barriere bu amul barrière la. et falso kii bokkut ak signal passaggio a livello senza barriere. bi ci toppaat vero la dafa wax ni il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii vieta di sorpassare autocarri day tere nga sorpassare nga doubler autocarri ay camion. è vero kii boo ko gisee waroo def sorpasso di vieta di sorpasso la. beneen bi ci topp falso la dafa wax ni nelle autostrade ci autoroute possono circolare tutti i tipi di motocicli mu ne xeetu motocicli yëpp mën nañ faa circuler déedéet am na motocicli yoo xam ne mënuñoo dugg ci autoroute ndax bu fekkee dañuy yeex rek mënuñ faa dugg. bi ci topp falso la dafa wax ni il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii vieta il transito ai veicoli che trasportano merci deperibili mu ne dafay tere véhicules yi nga xam ne dañuy transporter lu périmé ñu jaar fii. et falso kii li muy wax mooy bépp véhicule boo xam ni dafay transporter lu dangereux waaw loo xam ni merci pericolosa la waru fee jaar mais bokkut ak merci deperibile. beneen bi ci topp vero la ci suuf mooy mu ne se si viene sorpassati ed avviene un incidente mu ne bu fekkente ne ñi ngi lay sorpassare ba pare accident am si può avere una parte di responsabilità mu ne yow mën nga cee gàddu ab responsabilité yow mi nga xam ni yow leen sorpassare ba accident bi amee se non si è fatto il possibile per facilitare la manovra di sorpasso bu fekkente ni yow accident bi lu ko waral mooy ki la doon sorpassare yow yombalaloo ko sorpasso bi comme nga doon daw ci tali bi ba mu yàgg am ku ñëw di la romb di la sorpassare nga accéléré bañ mu sorpassare njëkkante mu ba accident am mu ne loolu yow mën nga cee am responsabilité waaw è vero. beneen bi vero la dafa xam ne se si viene waaw mooy li ma tontu léegi ci suuf ñu ne bi su vero la mu ne la patente di categoria B patente B ci boppam consente di guidare solo sul territorio nazionale Italia mu ne dafay permettre nga mën a guidare ci Italie rek et se il conducente ha almeno 21 anni bu fekk te chauffeur bi am 21 ans da koy permettre mu mën a dawal tricycle yi nga xam ne dañuy am moteur te seen puissance moteur ëppal 15 kilowatt. tricycle mooy borom ñetti pneu yi nga xam ni seen puissance moteur am na 15 lu ëpp 15 kilowatt mu ne ñooñu buñ nekk Italie te am 21 ans buñ amee patente bii mën nañ ko dawal. è vero. bi ci toppaat falso la dafa wax ni è vietato in quanto costituisce pericolo o intralcio per la circolazione immettersi nel flusso della circolazione provenendo da strade laterali mu ne dañuy tere te li ñuy tere nii li tax ñu koy tere mooy dafay indi intralcio maanaam day jaxase circulation bi loolu mooy nga duggee ci maanaam nga dugg ci strada bi jugee ci beneen strada. è falso maanaam strada da ngay daw bu yàgg croiser beneen route war a jóge ci route bi nga ne dugg ci beneen bi mënut a ñàkk ki nee na nag loolu dañ koy tere ndax day indi problème déedéet dañ koy def kon amul problème. bi ñu toppaat falso la dafa wax ni in caso di nebbia fitta bu fekkee brouillard dafa am nebbia fitta mooy brouillard è opportuno mantenere in funzione l'indicatore direzione sinistro mu ne bu brouillard amee è opportuno day baax yow nga taal signal gauche bi signal bi nga xam ne mooy indicateur direction gauche mu ne dañ ko war a taal. è falso.
bi ci toppaat falso la dafa wax ni per smontare una ruota bisogna far fissare il martinetto cric il più lontano possibile dalla ruota da sostituire mu ne bu fekkee da ngay démonter smontare mooy da ngay wekki bu fekkee da ngay wekki ab pneu boo xam ne da nga ko war a remplacer mu ne martinetto mooy cric bi cric xam nga moom ngay tóoje oto bi mu ne cric boobu dañ ko war a monter nu mu gën a sore pneu bi nga war a changer rek moo gën te falso da ko war a jege cric bi da nga ko war a yóbbu ba fi nga xam ne fa nga war a monter fi jege pneu bi nga yëkkati ko daal soo mën a desserrer pneu bi. bi ci toppaat vero la dafa wax ni lungo le corsie di canalizzazione boo nekkee ci corsie di canalizzazione è possibile che nella corsia di destra si circoli ad una velocità superiore a quella sinistra mu ne corsia di canalizzazione boo ci nekkee am na nu muy demee maanaam ci corsia di destra bi oto yi fa ne gën a gaaw ñu nekk ci sinistra normalement corsia di sinistra corsia di sorpasso la mais nag ci corsia di canalizzazione boo fi nekkee ki la féete droite moom am na nu muy demee moom moo lay gën a gaaw wala yow mi nekk droite nga gën a gaaw ki nekk gauche. beneen bi falso la dafa wax ni è vietato il sorpasso in prossimità degli ospedali mu ne boo demee ba tolloog hôpital nañuy tere ko fi def sorpasso loolu falso la. bi ci topp vero la dafa wax ni in presenza del segnale raffigurato boo doxee ba gis signal bi è necessario day baax è necessario mooy dafay baax prima di attraversare bala ngaa jéggi assicurarsi che non ci siano treni in arrivo nga xool assicurarsi mu ne nga xool bu mu wóor la ni amul train buy ñëw sia da destra che da sinistra moo xam droite wala gauche da nga xool droite ak gauche xool ndax train ñëwul nga soog a jéggi ndax ki passaggio a livello senza barrière amul barrière comme amul barrière yow boo ñëwee ci passaggio a livello xool droite ak gauche xool ndax train ñëwul nga soog a jéggi. bi ci topp vero la dafa wax ni il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii può essere seguito dal segnale fermarsi e dare precedenza mu ne segnale fermarsi e dare precedenza mën naa topp ci moom può essere seguito mu mën naa topp ci moom è vero ndax diritto di precedenza bii nii fii dalay wax ni fino diritto di precedenza la comme fii ne diritto di precedenza jeex na kon ci kanam mën nga faa fekk te stop. beneen bi ci topp falso la dafa wax ne in presenza del segnale raffigurato boo doxee gis signal bi non occorrono particolari cautele mu ne jarul ngay moytu dara cautele mooy moytu non occorrono jarul particolari cautele yenn moytu yi jaru ko perché si ha la precedenza ndax yow yaa am priorité maanaam yow yaa am priorité fii yow lañu war a may kon jarul ngay moytu dara mën ngaa dem sans nga faale kenn è falso loo am precedenza da nga war a def attention bu baax. beneen bi falso la dafa wax ni per una maggiore sicurezza pour am sécurité bu doy è conveniente percorrere le lunghe discese con il cambio in folle mu ne boo nekk ci descente bu gudd dafa li baax mooy nga def cambio in folle nga def ko point mort oto bi nga def ko point mort vitesse bi e a motore spento par nga fay moteur bi risparmiando così anche carburante mu ne loolu boo ko defee da ngay da nga sakkanal carburant bi ngay consommer ci essence wala gasoil bu bari è falso loolu benn danger la ndax boo nekkee ci point ci descente nga def oto point mort bu oto bi amee servo sterzo volant bi day bloqué bu amee servo frein yi day bloqué du day dëgër bi ci topp mooy du taxu nga risparmiare carburante taxu nga sakkanal essence kon falso la. beneen bi ci toppaat vero la dafa wax ni se si attraversa ad alta velocità un incrocio bu fekkee da nga ñëw ci croisement daal di koy jéggi vitesse bu bari avendo diritto di precedenza fekk nag yow ba nga koy jéggi am nga priorité in caso di incidente bu accident amee non può escludersi un concorso di colpa mu ne concorso di colpa mën na fa am maanaam yow yaa moom precedenza d'accord yow lañu war a may mais li nga daw daa bari nga ñëw dajeek oto boo xam ne moom mayu la accident am moo tooñ waaye nag bu autorité yi ñëwee yéen ñaar ñëpp mën ngeen a am toor ndax li ngay daw yow tamit daa bari loolu mooy concorso di colpa. bi ci topp falso la dafa wax ne nelle strade extraurbane principali boo nekk ci strade extraurbane principali non vi sono curve né dossi mu ne curve amu fa maanaam virage amu fa dosso amu fa dosso mooy tali bu xaw a montagne è falso loolu day nekk ci strade mën nga ko fekk ci strade extraurbane mën nga ko fekk ci strade autostrade sax bi ci topp falso la dafa wax ni
il conducente chauffeur bi in vicinanza di un posteggio riservato ai taxi bu nee bay tolloo bay jub ab poste boo xam ne taxi lañ ko jagleel deve dare la precedenza ai taxi che si mettono sulla strada mu ne moom daa war a taxaw may taxi yi nga xam ne dañoo war a immettere dañoo war a dugg ci strada bi è falso moom taxi bi bëgg a dugg si moo war a taxaw may la precedenza mais yow mi ne ci strada bi doo ko may moom mi bëgg a dugg si beneen bi falso la dafa wax ni alla guida di un veicolo booy dawal ab véhicule in vicinanza di una piazzola di fermata di autobus per scolari nga dem ba tolloog piazzola espace bu ndaw boo xam ni pullman yóbbu xale école fa lañuy taxaw si deve rallentare mu ne da nga war a ralentir solo se vi sono bambini che attraversano bu fekkente ne am na xale yuy jéggi rek mu ne loolu boo gisee rek loolu moo war a tax nga ralentir mais bu amul jarul nga ralentir et falso ba nga gisee foofu rek pullman bi taxaw da nga war a commencer wàññi si vitesse ndax xale mën naa jékki-jékki taxaw sa kanam doo ko gis bi ci toppaat falso la dafa wax ne quando si viaggia in fila con altri veicoli bu fekkee da nga def ab fil toppante ak ay véhicule è consentito distrarsi se si è a bassa velocità mu ne bu fekkee li ngeen di daw bariwul mën ngaa distraire mën ngaa nekk diglu musique di foo di waxtaan bañ a bàyyi xel ci strada bi è falso feeg yaa ngi dawal moom da nga war a concentré wu ci li nga xam ne moom ngay def mais waroo distraire beneen bi falso la dafa wax ni i semi-rimorchi sono rimorchi privi di impianto frenante mu ne semi-rimorque mooy remorque yi nga xamante ni privi mooy amuñ impianto frenante amuñ ay frein è falso danañ am frein danañ am système bu frein beneen bi falso la dafa wax ni il semaforo in figura semaforo bi nga gis image bi non consente di superare la velocità indicata mu ne permettre la nga dépasser vitesse bi nga xam ne moom lañ indiqué ci semaforo bi lii semaforo di onda verde la semaforo onda verde moom danaan la vitesse yi nga xam ne moom la la indiqué bu fekkee respecté nga ko boo eggee ci incrocio bi nga njëkk a jot semaforo bi da nga fekk mu verte doo taxaw mais boo ko respecté wul boo dawee lu bari da nga fekk mu rouge kon da nga taxaw mais nag maanaam waxuloo ni par force da nga war respecté vitesse bi da la conseil rek bi ci toppaat falso la dafa wax ni il fenomeno dell'aquaplaning li ñuy woowee aquaplaning riduce lo sbandamento del veicolo mu ne day tax véhicule def sbandamento du déraper aquaplaning day tax véhicule déraper è falso invece aquaplaning moom mooy tax véhicule bi déraper mooy perte contrôle nga ñëw fekk ndox taa fenn nga ñëw vitesse am na nu muy demee nga perte contrôle véhicule bi oto bi déraper beneen bi ci toppaat vero la dafa wax ni l'airbag mooy ci oto bi coussin gonflable boobu nga xam ne bu nit defee accident mooy ñëw fees oto bi nga xam ne nit ki du gaañu yooyu mu ne può essere talvolta disattivabile mu ne am na oto yoo xam ni airbag bi mën nañ ko désactiver mën nañ ko dindi mën nañ ko désactiver du fonctionner è vero bi ci toppaat falso la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi nga gis ni posto su una strada a doppio senso bu nekk ci strada boo xam ne doppio senso la di circolazione impone di portarsi sulla parte sinistra della carreggiata mu ne daf lay imposer de faire par force da nga war a dem ci côté gauche carreggiata bi per affrontare meglio la curva pour mën a affronter bu baax virage bi è falso loolu pericolo la sax parce que doppio senso la boo demee à sinistra mën ngaa dajeek oto buy ñëw te doo ko gis bi ci toppaat falso la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi nga gis ni vieta il sorpasso se posto sulla strada di accesso ad un'area portuale mu ne day tere ku def sorpasso bu fekkee dafa ne ci strada boo xam ni dafa lay jëmee ci port bi è falso bi ci toppaat falso la dafa wax ni la strada rappresentata strada bi nga gis image bi di norme ci yoon a due carreggiate a doppio senso di circolazione mu ne ci yoon ñaari carreggiate la am yoo xamante ni bu ci ne doppio senso la è falso fii ñetti carreggiate fi nekk 3 carreggiate waaw bi ci toppaat falso la dafa wax ni il conducente del veicolo sorpassato chauffeur bi nga xam ne moom la ñuy sorpassare maanaam moom la ñuy romb può gareggiare in velocità mën naa rawante ci vitesse con il conducente del veicolo che lo sta sorpassando ak véhicule bi nga xam ne moo koy sorpassare comme yow ngay dawal nit ñëw di la doubler mu ne mën ngaa njëkkante ak moom bu la neexee è falso
beneen bi falso la dafa wax ni la velocità deve essere particolarmente moderata subito dopo il tramonto del sole. mu ne vitesse bi bu jant bi sowee rek subito danga ko war a moderare. waaw bu jant bi sowee rek nga ko war a commencer moderare yemale sa vitesse. ay falso vitesse moom chaque fois danga ko war a moderare fooy daw fu ne war nga dawal lu dëppook strade bi nga nekk, mais nag nekkul da nga bàyyi ba jant bi soo rek nga commencer moderare. kon ñu arrêté fi vidéo bi tàmbale beneen incha allah.